xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk imaam Sëñ Fallou Seck mooy ñuy waxtaan ak yéen di jëm ci wàllu musique ak jàngatum xasida yi bii mooy juróomeelu audio bi ñuy dugal bu jëm ci waxtaan ak jëm ci wàllu musique africaine liñ ci jublu nag mooy ci ñu defee mooy laajtaay la ci lañ jëm ci xasida yi bëgg a wane tolluwaayam ci wàllu musicalité loolu dañ ko wane bu baax a baax a baax ak it taxawaayam ci jamono jiñ toll lan mooy taxawaay xasida ci suñu wàllu aada ak cosaan ak mbatit waaye beneen bi ci topp nag mooy buñ ci ñëwaatee waxtaan nag musique dëgg-dëgg lan la ci diine wax ak lan la ci taxawee ndax xasida yi mënees na koo boole ak musique wala déet loolu incha allah ci émission bi di ñëw ci lañ ciy jublu fi ñu toll nag dañuy waxtaanee ci wàllu musique Afrique xam ngeen ne Afrique bi tubaab bi ñëwtoon ay wuur ñoo fi nekkoon ay buur ak i dag nga xam ne dañ leen a yilif di leen defloo la leen soob mu am ñoo xam ne ci seen wàllu aada ñii ñooy ay tëgg lañ ñii ay rab waaye ñii doon ay waykat ñii tamit doon ñoo xam ne yëgle moo doon seen mbir nga xam ne kon dafa amoon ak i buur ak i gor ak it mu am ñoo xam ne dañ leen tuddee ay sëriñ wàllu woy nag ci wàllu aada yi jiitu mun nga wax ne ca boo jëlee ci empire Mandeng da ngay gis ne bu njëkk amoon nañ ay jumtuwaay yoo xam ne la ko taxoon a jóg bu njëkk buñ daan yooyu jëkk mooy yëgle nga xam ne doon ay ndënd yu mag yoo xam ne su buur bi bëgg laa yëgle dara mën loolu moom la ñu foor tëgg ko muy dem dëkk ak dëkk loolu mooy li njëkkoon tax a jóg ko ndënd la ko taxoon a jëg bu njëkk mooy yëgle loolu it moom lañ doon ba ci goxi wolof yi nga xam ne wuuri wolof yi buñ daan tëgg dañ daan jël lu mel ni sabar ak ay xiin lépp ngir tamit wàllu yëgle ay xibaar moo taxoon a jóg ndënd gi ndax soo ko tëggee moom maanaam son bi dana dem sori loolu moo doon kon yëgle waaye yëglekaay bu yomb moom la doonoon gannaaw gi nag mu am it loo xam ne bokk na ci muy wàllu diiney cosaan muy diiney xamb nga xam ne nit ku ñuul da doon jaamu lu bëri ci àll bi la doon jaamu ay garab ak loo xam ne moom muti woon a teg bëtam loolu nag indi woon nag ci wàllu tuur ak jinne ñu daan jëfandikoo maanaam ay sabar ak xiin ak tama ngir loolu nag ngir ndax giddi it ñoom loolu doon nañu luñ bëggoon loolu la kon ca boobu nag ci aada yi wolof jooju jamono boobu kon mooy ci jëfandikoo wàllu instrument waaye daan na doon nag ci kër wuur yi ak nit ku ñuul jamono bu amoon bànneex ci kër yi daan nañ jëfandikoo maanaam baat di sarax xolle wala ñuy tàccu seeni loxo ngir wane seenu mbégte ndax wane ci seen mbégte dafa yàgg ànd ak doomu aadama ndax dundu doomu aadama bànneex ak naqar moo ko lal gannaaw gi nag mbokk yi bi nga xamante ne tubaab bi dafa ñëw nag bi mu ñëwee nag noot gi mu nootoon sunu maam yi noot buur yi mu daal di indi nag ay cosaan yu yees indi ay aada yu yees indi ay gisin yu yees parce nag ci boobu nag mu daal di indi ak soppi goo xam ne daf ko dugal nag ci aada yooyu muy aada yi tàmbali soppiku nga xam ne bu njëkk jigéen ñi sax buñ daan génn wala ñuy fecc daa ñu fecc di génn seeni awra yàqute nag daa di am ci jamono ji nga xam ne tubaab bi ñëw na fi mu indi nag ci lu yees bi nga xam ne ni impérialisme bi ñëw na ak wàllu colonisation nag ci la tubaab bi nag tàmbalee nag indiwaat beneen bindin beneen yëg-yëg mooy li mu fi indi mooy wàllu guitare ak wàllu piano ak lu mel ni clavier dugg ñoom nag ñu daal di koy dugal nag ci wàllu woy nga xam ne li wees lay doon
ci fii ci Sénégal gannaaw indépendance ci lañ tàmbalee nag sos musique ba bees boo xam ne mën nga xam ne dañ koo tuddee mbalax waaye musique moom bu tudd mbalax amutoon ci jamonoy mag ñi nga xam ne leer na ci ne moom musique boobu doon na musique boo xam ne li ci gën a ëpp rek mooy yaram lay dundal li ci gën a ëpp nag mooy daanaka ay sànjaayu lay àndal li koy gën a wër ëppal mooy ay junjuñ lay àndal yoo xam ne nit ki dana ci dem ba moom ci boppam day mel ni koo xam ne moom ci seytaan rek ci lay dox loolu it kon ñu xam ne loolu lu yees la moo tax ginnaaw bi nga xam ne nag moom tubaab bi noot nañ ñu ak wàllu colonisation loolu nag musique olof kon daal di soppiku ñu xamee ko noonu muy lu yees loo xam ne dugg na ci biir mbir mi waaye li ci gën a gëm mooy jamono yi ñu toll ci wàllu modernisme mooy ci 19e bala nga 20e wala 21e siècle wàllu électronique ak wàllu guitare électrique yu mel noonu ak ci wàllu funk ak yeneen ak musique classique dugg na ci biir su boobaa nag wàllu musique olof daal di soppiku nga xam ne que musique bi ñuy way da ngay bëgg a wax sax moom siqatu daal ak wàllu wolof waaye musique lay doon boo xam ne ci musique bu bopp lay doon boo xam ne daanaka musique internationale ngay lay doon boo xam ne gën caa ràññu ko nag xam ngeen ne Sénégal ki ci gën a ràññu ko ci wàllu moom Youssou Ndour lañ koy wax Youssou Ndour Youssou Ndour Ismaïla Omar Pène ñoom ñëpp bi ñu indi ci wàllu way day wuute lool ak wàllu cosaan ku ci mel ni Thione Seck boo jëlee way yu njëkk yi da ngay gis ne moom lu mel ni xalam daan na ko jëfandikoo daan na wayi baat yoo xam ne njariñ sax mën na caa génnee xam ngeen ne waxoon naa keroog ne saa bu fekkee ne junjung ñi mooy instrument yi dañoo ëpp doole gën a kawe way wi instrument yi ci boppam ñooy mëdd way ba way wi kenn dootu ko mën a dégg kon mu mel ni kon li nga xam ne moo daloon arab yi dal indien yi dal sax afro américain yi loolu mooy dal nag nit ku ñuul ci cànkute ci fàtte li nga xam ne mooy mbaccitam ñoo ngi yemali fii mbir mi di ñaan subhanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp nag incha allah émission bi di ñëw dinañ wax nag lan moo waraloon nag ñu waxtaanee lay taayal li ñu doon waxtaanee lépp jëm ci yéen ci wàllu xeeti musique yi buñ ko méngale ko nag ak lan mooy xasida nag dëgg-dëgg ci li nga xam ne nag wàllu gi nga xam ne moom la lislaam soxlawoo ci wàllu nit su waree déglu way ban xeeti way la war a déglu su waree bég ban xeetu way la war a bégee su amee lu ko naqarit ban xeetu way moom la war a teg yàlla dafa dégg ak topp xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa